asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi di déglu Darmanko FM di seetaan Darmanko TV ñoo ngi leen di nuyu di leen ziara di leen ñaanal jàmm tey di ko sàkku ci yéen niñ ko baaxoo def rek tey ñu andi leen seen caxu tay bi cax bi nii lay tëddee li nga xam ne buñ ko tegee sa kaw boo dawee day yokku boo tëddee mu jeex boo dee mu niil loolu mooy lan li nga xam ne buñ ko tegee sa kaw boo dawee day yokku boo tëddee mu jeex boo dee mu niil ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax di leen fàttali nag képp ko abonné gu ci canal nga abonné ba vidéo bu ñu dugal rek nga gaaw cee jot ñuy leeral foofu rek ne abonné bi kenn du ci fay dara maanaam luñ ci jublu rek mooy vidéo boo xam ne dugal nañ ko mu teel a egg ci yow lépp loo xam ne dañ ko ci war a defaraat nga baaxee ñu ko lépp loo xam ne it ne dañ ko ci war a yokkaat nga baaxee ñu ko loolu lañ jublu kon ñoo ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di leen jox rendez-vous incha allah samedi bi ñëw ci yeneen émission cax jërë ngeen jëf